salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi doore di ndokkale ñëpp gannaaw bi mu leen nuyu sénégalais yëpp ak fépp fu ñu mën a jullee ñu julli démb ak ñu julli tey yëpp di leen ndokkale di leen baalu xaq di leen baal xaq ci bés bu tedd bi di leen masaw tamit ci xat-xat yeeg jafe-jafe yi nga xamante ne li bés bu waral li bés bi àndal moo ko waral di jàngat rek ne bés la boo xam ne lum ñuy jàngal bëri na ma bëgg cee jukki yenn rek yoo xam ne xëy na buñ ci taxawee mën na am foo xamante ne mën na fa yóbbu réew mi ci yombalal jaam yi fi nekk seen dundin mu bokk ci li ñuy wax jàppalante muy solidarité bés la boo xamante ne sénégalais yi macha allah alhamdulilah rabil alamin liñ ciy jàppalante bëri na trop te xëy na luñ ci def rek lu ñu war a xeeb la te dara tuutiwu ci tamit ndax jàppalante googu moo tax bés bi di oyof ci ay borom kër yu bari ci xat-xat yi ñuy am pour am loo xamante ne xëy na ku ko amul rek te bés ki mën na doon tiis ci yow sa digganteeg sa borom mais surtout sa digganteeg sa njaboot muy xar yi bés la boo xamante ne tamit mën nañ ci jàngate dégg gi waral yàlla ne kenn tëralal sa doom rey mu déggal ko ba bëgg ko def dégg googu nag buñ ko misaalee ci réew topp la ci li nga xamante ne moo ñu tënk muy loi mu doon xam loo xam ne bu ci ñëpp tënkoo bu dee loi baax na xëy na ni ñu dundee dina gën a yomb te dina gën a jàgg ci ku ne te dina ànd ak sécurité bi ñëpp soxla pour dund ci affaire ci dëkk bi bu loi desee jàgg nag ñu gën ko jàggal waaye ñu topp ko ba tey ak ci fànn wu mënti nekk bés la boo xamante ne tamit mën nañ ci jàngee yërmande ci koo xamante ne yàlla dogal na ba ñu teral ko yàlla ne taxaw leen ndax bu defal woon loolu kon mën na doon mettit ci moom waaye mën na doon mettit ci ñi nga xamante ne ñoom lay doon sarti ci ñoom ñu war ko wàccoo yërmande googu nag nguur gi moo ko amel ko askan wi ci fànn yépp nag ci nu mu leen gën a mën a yombalalee seen dund rek incha allah rabbi dinañ ci taxaw bu baax a baax loolu moo waral ni jamono métier yépp ñëpp xam ku lu ñuy wax conjoncture internationale maanaam mu am loo xamante ne ay jafe-jafe la am bitim réew waaye mu am nu mu ñuy sonalee fii rawatina ci liy seeral dund gi di ko jafeel liñ ci ñëw bi ñu ñëwee liñ ci fekk tar na trop ñëpp xam nañ ko waaye def nañu suñu kéemtalaay kàttan ba wane sénégalais yi ni ñun fu ñu toog suñu xel ak suñu xol yëpp ci ñoom la nekk ñuy xool ay pexe di ko nas guddeeg bëccëg suba ak ngoon pour xool naka lañu leen yombalee dund gi ci anam wu ne kon loolu moo tax ba wàññi yi am te ci pexe yi ñu nekk wéyal di nas am nañ yaakaar bu baax a baax ne bu ñu demee ba ci kanam incha allah rabbil yeneen dina amati di ndokkale ñëpp ñi nga xamante ne taxawee nañu fu ne pour sénégalais yi mën a dem ci nu mu gën a yombee fekk ji seen njaboot am lu ñuy yóbbaale kon bés la boo xamante ne sant yàlla moo ci war bu baax a baax surtout ren gii nga xam ne macha allah alhamdulilah rabil alamin fekk na jàmm am na ci réew mi dal am na ci réew mi juboo am na ci réew mi ñuy góorgóorlu nag ci juboo di waxtaanee réew mi tamit ci lépp loo xamante ne jàpp nañ ne ab coppite la ñu war a ko tëral ci réew mi loolu moo waraloon bu ñu jàppee ne yoon mooy li ñu war a njëkk a jooyante ci réew mi dañoo woote waxtaan ne kaay leen ñu xool naka la ñuy tëralaatee suñu réew ci wàllum yoon ba buñ ko doxalee ñëpp nangu ne lu ñu la mënti teg nga xam ne yoon moo la teg lii waaye kenn tegula ko noonu lañ ko fas yéene wéyalee ci yeneen ñi nga xamante ne mënta ñàkk ñu waxtaane ci askan wi ndax lu ñu yore dénkaane la rek am na ñu ko yoroon avant ñun
ñun ñoo ko yor fu mu toll nii di ko doxal bu ñu demee tamit ñeneen dañ ko yor kon loolu laa bëggoon rek dénk Sénégal yi delluwaat baalu xaq baal ñëpp xaq te ñaan yàlla tamit mu may ñu fekke waat at yu bëri man ak tawfeex ak taysiir ak yokkute ak wér-gu-yaram incha allah rabbi salaamaaleykum wa rahmatullah. Excellence, de la Tabaski symbolise le sacrifice mais aussi la soumission en ce jour saint. Quel est le message que vous voulez faire parvenir aux Sénégalais? Je voudrais d'abord saluer l'ensemble des fidèles musulmans du Sénégal et de la Oumma. Avoir une pensée pour tous ceux qui l'ont célébré avec nous l'année dernière, mais qui ne sont plus de ce monde. Et prier Allah subhanahu wa ta'ala qu'il leur réserve de clémence et miséricorde et les accueille dans son paradis le plus élevé. La fête d'aujourd'hui est une fête du sacrifice, vous l'avez dit. C'est une fête aussi de la soumission. Ce sens du sacrifice, les Sénégalais l'ont démontré à moultes occasions pour donner corps à ce qui nous vaut la fierté et la satisfaction de tous les Sénégalais en nous-mêmes, mais vis-à-vis du monde entier, à savoir la démocratie, la République du Sénégal avec ses valeurs démocratiques et républicaines. Nous en rendons grâce à Dieu. C'est une fête aussi de soumission. Soumission à la recommandation divine, qui peut être mise en parallèle à la soumission à la loi qui nous régit tous, qui, quand elle est juste, elle doit faire l'objet d'une application universelle, sans distinction d'aucune sorte. Si elle est inadaptée, elle doit être réadaptée pour qu'on puisse continuer à s'y conformer, parce que c'est la garantie de la sérénité et de la tranquillité sans laquelle la vie en société peut être extrêmement compliquée. Voilà pourquoi nous rendons grâce à Dieu, demandons pardon à tous les fidèles, à toute la communauté islamique du Sénégal et du monde entier, et accordons aussi notre pardon à tous ceux qui nous ont offensés, qu'ils l'aient fait volontairement et involontairement. Je voudrais profiter de cette occasion pour magnifier l'élan de solidarité traditionnelle qui gouverne les rapports de la communauté sénégalaise ici et dans la diaspora, et continuer à encourager les uns et les autres à perpétuer cet esprit et cette solidarité agissante envers les frères et les sœurs, qu'ils soient de notre communauté ou même d'autres communautés. Cette solidarité soulage beaucoup de pères de famille en ces périodes de grande angoisse par rapport à l'obligation divine qui leur est prescrite, mais aussi par rapport à leurs familles qui les attendent, surtout avec beaucoup d'obligations en cette période. Voilà pourquoi il n'y a pas de petits actes. Il n'y a pas d'actes qui soient aussi d'une grandeur telle qu'on ne puisse pas en mesurer la portée. L'important, c'est que les uns et les autres comprennent à quel point la solidarité agissante dans la fraternité renouvelée peut être gage d'un soulagement de ces pères de famille qui ont énormément de mal souvent à accomplir ces rituels abrahamiques. Et dire toute ma satisfaction par rapport au climat social qui prévaut dans ce pays aujourd'hui, qui est un climat de paix, un climat de sérénité, un climat de concorde et de cohésion nationale, que nous nous engageons à travailler ardemment à perpétuer et à pérenniser dans le pays. Voilà pourquoi, quelle qu'en soit l'occasion, quand nous pensons que des réformes doivent avoir lieu, nous en profitons pour ouvrir des discussions afin que chaque idée puisse être retenue, opinion puisse être exprimée pour nous garantir la meilleure voie à prendre pour nous assurer des objectifs que nous voulons atteindre. Nous rendons grâce à Dieu que cette Tabaski 2024 corresponde à l'exploitation du pétrole et du gaz avec le first oil que nous avons reçu. Nous en rendons grâce à Dieu et rendons hommage à tous ceux qui, avant nous, ont travaillé pour aboutir à ces résultats, et nous nous engageons à
garantir la bonne administration de ces ressources pétrolières et gazières au profit du peuple sénégalais. Je voudrais aussi inviter les Sénégalais à perpétuer l'élan d'action commune, particulièrement pour ce qui est du Set-Setal que nous n'avons pas institué, certes, mais que nous avons recommencé et que nous entendons surtout pérenniser. Nous avons dit que le défi, c'est le défi de la pérennisation. Le premier samedi du mois de juillet, il y aura un autre Set-Setal national. Mais avant cette date, nous savons à quel point il y a beaucoup de déchets à l'occasion de la Tabaski. Nous invitons les Sénégalais, où qu'ils soient, à penser à bien nettoyer pour que le Sénégal, des villes comme des campagnes, garde la propreté que nous avons contribué à lui redonner il y a de cela quelque temps. Je voudrais enfin renouveler ma demande de pardon auprès de tous les Sénégalais d'ici et de la diaspora et rappeler et accorder à nouveau mon pardon à tous les Sénégalais d'ici et de la diaspora et dire mes prières pour un Sénégal prospère, pour un Sénégal juste, pour un Sénégal de cohésion. Salam alaikum wa rahmatullah.